jàngatu bés bi tey dañu ñëw ci li nekk di xew Tchad umpalewu leen ni moment bi ñuy wax ak yéen ñoo ngi jibal bilan lu ëpp juróom fukki doomi aadama yu ñàkk seen bakkan gannaaw bañ leen boomee ay téeméer am ay gaañu métti li ko waral nag mooy benn manifestation buñ doon amal ngir sàkku demuk njiital réewu négandiku bii di Mahammat Idriss Déby Itno di doom ci ndem si yàlla Idriss Déby ndax àppam dafa jot muy nag tem boo xam ni ñi suivre suñuy dernière vidéo ñeel wàllu mbitim réew rawatina ci continent bi d'Afrique li nekk di xew Tchad du leen bett benn yoon ndax lu ëppaat ci ginnaaw la ñu same woon maanaam jiwoon lépp luy ingrédient te mënoon yee fitna ci réew ma lépp ci tekki tekkaar lu kuréel yu ci mel ni Union africaine waaye itam yenn ci ay puissance occidentale yu ci mel ni France nga xam ni ñoo dàkk joxe leçon de morale waaye saa yu fekkee ni seen élément boo bëgg a def liñ naan jalgati yoon dañuy mel ni yëguñ li xew moo tax ci vidéo tay bi dañuy contextualiser d'abord maanaam def benn fàttali bu ndaw ngir ñu bari mën a comprendre lan moo jur li nekk di xew Tchad ndax gis nañ yenn ci ay médias étrangers de propagande bëgg a comparer nguuru Mahammat Idriss Déby ak yeneen dëkku Afrique yi nga xam ni jamono ji ay militaires ñoo ko jiite ñu dem sax ba naan est-ce que newul ni population africaine bi ñoo dem ba bëggatuñ soldats yi jiite leen parce que ñoom ak civil yi ñoo yem ci doxalin ak bëgg nguur ñuy leeral foofu ne Mahammat Idriss Déby mënuñu ko comparer ñu ci mel ni ay Assimi Goïta yi nga xam ni dañoo xeex un système ba mu nërmeelu ñu soxla nag jël seen temps ngir defar yàqu-yàqu yi nga xamante nii régime yi nga xam ne ñoo leen donn bàyyi nañ ko fi moom Mahammat Idriss Déby nag newul un anti-système moom pur élément système bi la dañ ko fee samp ngir mu perpétuer wéyal mbuumu jaam gi réewu Tchad newoon moo tax ci vidéo bi pour que ñu bari comprendre li nekk di xew ci réew ma lan moo ko waral dañuy def benn contexte historique bu gàtt mbir yi fan la tàmbalee ba ni mu lawee ba yegg ci ay doomi aadama yu baree bari ñàkk ci seen bakkan lim bu takku itam am ci ay gaañu li nekk di xew Tchad mën nañu lépp mi ngi tàmbali bésu mardi 20 avril 2021 gannaaw ba ñu annoncé àdduna gépp ni président wu Tchad bi di Idriss Déby ñàkk na bakkanam gannaaw ay jaamarloo yu doxoon seen diggante ak ay woy fippu période bii ñun dañ cee defoon vidéo leeral te li gënoon yokk tax ñu defoon ko mooy te ñu tàmbali woon gis ci réseaux sociaux yeeg médias yi ñu bëgg ñoo présenter Idriss Déby comme benn héros bu rëy bu ñu war a màggal koo xam ni dañ koy boole ci même catégorie wu ñoom Thomas Sankara ak Kadhafi ci lañ defoon vidéo ne déet nañu taxaw naam Idriss Déby bokkoon na ci les rares présidents yu doon wàcc sur le terrain en tant que militaire ngir nee na préserver sàmm suufas dëkkam waaye ñun dañoo gëm ni sàmm kaaraange ak nekkinu suñu réew yi mi ngi tàmbalee ci xeex politique sécuritaire bi France di doxal suñu zone yi ak ay base militaire am ndax lu jiin njaak ñoom ñooy xamb taal bi di financer la rébellion ak yeneen xeetu woy fippu ñëwaat nag di jouer les sapeurs-pompiers te France boobu noonu ak Idriss Déby mburoog soow la woon mësuñoo réeroo bañ na ko ba ci wàllum histoire France ci boppam gannaaw ba ñu demee woon ba xam ni Hissène Habré nekkoon président wu Tchad mi ngi tàmbali woon di leen woon ginnaaw France moo ngémboon jamono yooyu Idriss Déby en 1990 jox ko ngànnaay ak ay moyens pour mu coup d'état daaneel nguuru Hissène Habré gannaaw coup d'état boobu noonu lañ ko samp moom Idriss Déby mu doon élément wu France ci zone bii di Sahel benn ngi noonu ñaareel bi mooy Idriss Déby dafa jàppoon ne gannaaw moom amul beneen doomu réewu Tchad bu ko mën a wuutu ba daaw biñ koy faat mi ngi nekkoon ci 5e mandat am lépp fanweeri at mu doon ko président di salfaañe constitution bi saa yu ko soobee parce que dafa jàpp ne budul moom warul mën a doon keneen ba ci benn interview ñu laaj ko kan lay bàyyi yëf yi mu ne moom bëggoon naa dem bu yàgg waaye France moo ko ne bul dem da ngay toog lii du suñuy kàddu moom moo ko wax ci làmmiñam France moo ko ne bul dem toogal. J'aurais souhaité moi-même
en 2002, m'arrêter, comme j'avais promis en son temps, au second mandat. Oui. C'est-à-dire en 2006, je devrais céder, en fait, disons. Il y a 10 ans. Au suivant. La guerre a éclaté. Le mercenaire avait attaqué N'Djamena ici, la ville. Le pays était en guerre. Vous comprenez? Mais en 2016, il Attendez, s'il vous plaît. Et comme j'ai dit dans la politique africaine, la France intervient souvent, et je le dis haut et fort, la France a intervenu. Je dis bien, je n'ai pas demandé, je dis je ne le fais pas, de changer la Constitution. Qu'est-ce que vous voulez dire? C'est la France qui vous a poussé à continuer? C'est toujours la France qui fait, et c'est toujours la France qui critique, et c'est toujours la France qui est derrière. Donc kii la population wu Tchad amoon comme président koo xam ni nekkinam ci nguur dafay dépendre ci neex na France am déet gannaaw nag bëgg suñu borom jëlee ñëpp jàppoon ni nag heure changement dafay am ci réewu Tchad yeneen doomi réew yi am xam-xam ak yéene dañu am possibilité dagaan baatu askan wi maanaam carte yi liñ koy séddalewaat normalement ci suñu démocratie yi nga xam ni constitution mooy tënk anam gi ñu doxalee réew yi dañ ne bu fi président de la république newatul président assemblée nationale moo koy wuutu le temps que ñuy organiser waat yeneen di jongante askan wi tànn waaye li doy waar ci réewu Tchad mooy Idriss Déby dafa faatu automatiquement ñu tas li nga xam ne mooy le régime constitutionnel maanaam léegi ay assemblée gouvernement amatul ñu tas lépp ne régime militaire la ñuy teg boo xam ni soldat yaa koy jiite ndekete boobu France mi forcé woon Idriss Déby na ko laajal ba 5e mandat toogal ba doyal mi ngi préparé waat beneen Idriss Déby bu ndaw koo xam ni doomu géñoom lay doon di militaire ni moom ngir mu wuutu ko kooku mooy Mahammed Idriss Déby Itno mii ngeen di seen Emmanuel Macron moo ko ngemb gannaaw ba baayam deewee ñu jiital ko ngir mu doon président wu nëgëndiku bi moo tax ci suñu njëlbeenu vidéo ñu ne bu ñu comparer régime militaire bi am Tchad ak régime militaire yi am ci réew yi ci mel ni Mali ndax foofu ay militaire la yu xeex ak un système te soxla diir ngir lépp teguwaat ci yoon réew Tchad nag benn waay la boo xam ne dañ koo forcer jaam yi un enfant gâté koo xam ni dafa ñëw ngir gën a ñoŋal mbuumu jaam gi dox diggante réewu Tchad ak France waaye gannaaw ba ñu imposé Mahammed Idriss Déby ñenn ci askanoo sax jàpp nañ ni yomb naa muñ ndax 18 mois fukki weer ak juróom-ñett dong laam ngir organiser waat élection yoo xam ni moom du ci bokk askanu Tchad tànn ku leen doy pouvoir bi dellu si waat ci loxoy civil yi mais ci diggante boobaak léegi dafa am benn phénomène politique ñun sax jàpp nañ ni bokk na ci li tax nguuru Mahammed Idriss Déby bi tàmbale jaxasoo réew Tchad dafa benn phénomène politique bu am màggaay bu gaaw te jaaxal ñëpp diggante 2018 ak tey ñu naan ko Succès Masra jeune politicien la boo xam ni moom ak doomu Idriss Déby bii di Mahammed daanaka ñoo maase tolloo génération benn at la ñu magante bu créé mbootaayam tuddee ko les transformateurs ñi nga xam ne ñoo fas yéene ñëw soppi système bi li mu réussir mooy fexe na ba discours am dugg ci noppi ndaw yu bare bari mbooloo mu takku topp ko li ñu seetlu nag mooy depuis ba mu tàmbalee mobiliser popularité am di gën a yokku ci bëtu ñenn ñi ñu jàppee ko benn candidat bu sérieux ci élection présidentielle yi nar a ñëw boobu la régime militaire u Mahammed Idriss Déby bi tàqalikook seen sago njëkk nañ ko convoqué moom Succès Masra ndax lan dafa ni na population wu Tchad waajal seen bopp ndax ci gaalu musiba la régime u Mahammed Idriss Déby bi dem ak ñoom procureur daal di koy woolu askan wi gënnaand ak moom takk déer yi di tiire seen kaw ay bal réel ba gàncay junniy doomi aadama ay téeméeri ndaw ñu teg leen loxo donc fii la Mahammed Idriss Déby tàmbali doxinu apprenti dictateur comme ni ko bépp élément wu France di doxalee saa yu ñu nammee ngooy ci nguur parce que France moo leen di ngemb may leen fit teg ci naa leen dóor leen ray leen bu méttee ñun daañu leen protéger Mahammed Idriss Déby demaat ba ci biir
fukki weer ak juróom-ñett yi mu amoon ngir organiser ci ay élection présidentielle yoo xam ni moom du ci bokk jot na mu ne léegi dafay prolonger waat yokkaat nguuram ba ñaari at te bu ñuy organiser élection yi moom da ciy bokk lépp bàyyi na ko ci loxo yàlla. lii nag li muy tekki mooy bàyyi toog na lu ëpp 30 ans fanweeri at 1990 ba 2021 dee moo ko jëlee ci nguur gi mu Idriss Déby. askanu Tchad amaat espoir ngir indi lu bees jëli fi xar kanam yi fi newoon ñu ne leen gannaaw baay ji léegi doom ji mooy aaye moom itam toggaat ba saa yu ko soobee wala yàlla jël ko muy door a bàyyi nguur gi. lii la askanu Tchad ne duñ ko nangu ñu indi leen ay takk der jël ci ñoom lu ëpp juróom fukki bakkan ñeneen ñi nekk ci diggante dund ak dee. waaye li ñu mën a jàpp ci histoire bi mooy l'hypocrisie de la France ak yenn ci ay dirigeants africains surtout mbootaay bi di Union africaine. ndax lii lépp lan moo koy indi mooy gannaaw ba Idriss Déby génn àdduna France ak mbootaayu réewu Afrique yi nga xam ne ñoo doon ñaawlu coup d'état gi amoon Mali Guinée ak Burkina Faso ñoo wëlbatiku di dooleel Mahammed Idriss Déby mi nga xam ni niñ ko sampee ci nguur gi mën nañ ko dippee ab coup d'état ndax baayam dafa dee ñu tas mboolem institution yi ngir keneen bañ ko wuutu samp ko moom ndax élément France la booyu Macron la maanaam lépp luñ doon bañal yeneen militaires yi moom dañ ko nangul. donc li nekk di xew Tchad nañ ko jàppee ni njeexitalu dugal gi France di dugal loxoom ci suñu réew yi la di tànn kan mooy doon président ak kan moo ko warta doon di dooleel ay apprenti dictateur pour ñuy noot seen askan ngir ñoom seeni propre intérêt. moo tax dañ koy bamtuwaat jàmm ak développement wu dëkk Afrique francophonie yi mi ngi tàmbale ci bés bu ñu wonee ginnaaw France benn noonu la ñu am muy ñoom ak yenn ci seeni dunguru président yi yor der bu ñuul comme ñun. kon tax solo bi tey loolu la woon ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen di daje incha allah beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf.